barkeb Serigne Massamba barkeb Serigne Oysu Mbàkke sama wasila mbokk taalibe yi mbokk jullit yi mbokk Sénégal waaye mbokk waa àdduna ñun waa fondation ànd fësal liggéeyub Serigne Touba ci réseaux sociaux yi ñoo ñëw di leen présenté di leen woo pour ngeen ñëw yéen ñëpp ñu àndandoo liggéeyal Serigne Touba ci réseaux sociaux yi fas yéene wane lépp loo xam si ni liggéeyub Serigne bi la moo xam ci taarixu Serigne bi jaar-jaaram moo xam ci téere yi nga xam ne si ni Serigne bind na ko muy jàngale tawxiid wala xam-xam bu mu mën a doon ci li nga xam si dina jëriñ ab murit waaye ñu ngi leen di woo tamit yéen jullit yëpp waaye tamit yéen murit yëpp ngeen ñëw rejoindre na ci liggéey bi nga xam si ni ñu ngi koy yëkkatil Serigne Touba ci réseaux sociaux yi ci YouTube yi ci fépp ngeen ñëw ànd koog ñun ngir ñu mën a fesal liggéey bi Serigne Touba bi ba ñu gën koo xam gën a xam fi ñu teg sunu tànk gën a mën a roy Serigne Touba ci li nga ko mën a royee waaye tamit gën a roy Cheikh Ibrahima Fall ci ni mu toppee woon Serigne Touba waaye gën a tënku tamit ci li nga xam si ni mooy l'islam mooy yoonu murit kon mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ñu ngi woo ñëpp leen wax ni fondation bii mooy fondation bi nga xam ne si nii Serigne Touba moo tàggat ay ndawam ngir ñu ñëw taxawal ko ci réseaux sociaux yi nga xam ne si nii moo li nga xam si nii jamono moo ko laaj te mënta ñàkk ndax murit yëpp ñoo ngi fa kon nan fa dundee Serigne Touba ci comportement murit monde murit ci lépp loo xam ne si nii rek luy taaral yoon wi la ci réseaux sociaux yi kon ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaanal na Cheikh Amadou Mountakha mu yàgg fi lool suñu am di xalifa yi yàgg fi ak suñu xalifa yëpp kon góor ak jigéen ak mag ak ndaw ñëpp ci biir liggéey bi lañ bokk ñoo ngi leen ciy woo